Mansour kan ngi xaw ñew ni rek école waaw sa mansour deug la yaay boy dafa yag nak dafa yag trop nak xam nga nak xalel moy xam mak waaw surtout ba dara jettule amina duggal ko ci biir yaay xamna na ngay naxsalé ni rek mais ba légui xamew la ki na ma yawé sama yaay de instant bi ci naxsalé la tollu yaay ki moy sama xarit bu doj bobu dan tib sen ravitaay may di ko Bismillah. Légi dom ning ka waxé sa xamé woko bu jëk sa dom mak sa domu dëkkëndo yëp ben la dëgg la xalé bi modul sañ sax def luddul non da ngay jël sa dal lu door tara du la ci fekk légui nak ko door ah sa domu bop sax sañato ko door adina yaqko ken sañatu ko kay dina jëf way jëmila duggal ko ci biir and len ci biir jërëjëf kan jërëjëf ya am ko la ré way jërëjëf lél mak na mon copine way bor da fay fay santam de bor fay santam moy fay d'accord on veut problème era eu bo pare ma bolé la mom ma dem dé c'était ba fell eu bo ñé ma bolé la mom rafet tay jaay abaay rafet e ma nglay wolé wow way sam did it. Yay boy. Wow. Kaldu. Yay. Kaldu xana nga promotion. Promotion yay. Did it yay. Amo ben promotion. Ko tok na laaj lu lolu. Xabo luma gisse. Sama kaldu. Kaldu bima amone. Dal nek ci keur gi di reed xexataay lolu la am kay. Comment est-ce que tu es venu? Je suis là, présent en serre et en os. Mandé, quand je t'ai entendu au téléphone, je n'en revenais même pas. 15 ans, je ne t'ai pas entendu. Tu as dit que c'est normal? Non, du tout. Ce n'est pas du tout normal. Mais là, ben moment de mon père drone c'est contact xam nga et puis ak liguey bi ma amé bon comment fumay jaar ba jot lool la rek quoi wa lool de amna wayo ani madame bon madame divorcé nañu ah bon oui il y a 2 ans de cela mais quand même on a une mignonne petite fille vraiment man la nourou nak mu yé tégué mo nan man la djël yow ak sa ñaaway bi ah non du tout non non mais
ken duma joxagna yow de budé yow la niru mom ma xamni ñaawna ah mais nak quand même ñaawuma nak quand même maget non mais ñaawuma hein yow yow changé tek mo wax deug rek nak da ko commencé gis ak naw wa c'est vrai j'avoue que ni demb gisé nañ waye nak yaay du li nga fop yow yaay jéxal yalla moy jéxal sama bu do sama sako da ngay xex bu ci la nab ndax man nab suma ko amé sama bir keur mom la bëgg suma ko am mom la bëgg te xamna né yow miit bañu lokko yaay boy li nga wax yépp dëgg la gis nga nab sama xol bi buñu ko tijji won nabu lañ ci fekk mu fess del loolu ñepp xam nañ ko waye nak ñun ay jam lañ gis nga yalla digënté bu mu ne jeex yaay loolu jeex na kenn mënatu ci dara nañ dañ mu dogal sama digënté ak nabu dal yaay jeex na yalla baxna waye yalla dal moy jeexal man mom xadeeguma deug yalla baxna yaay xamu egg dem sumé ko dama son wa d'accord wa xam nga man lan moma jaaxal legui dal ko gëjë gis boko gisaté laaj ko mu ne la divorcé na divorce yi legui bari nañ Sénégal de te kenn xamul lu waral nak divorce yu bari mais nak man sama gis gis moy gaay dañuy seetu duñ xamanté duñ bokku gis gis te man pour man nit ki nga dem ba choisir ko pour de bon ngeen wara fondé foyer kenn ku ne war na xam sa morom kenn ku ne war na mëna bokku gis gis ak sa morom ñi xam aussi sunu faiblesse parce que ci sa faiblesse rek la mëna comprendre après aussi duñ am support mak ñu ci japp parce que c'est jeune yu bari bon lañ leen di sétal mais man je gis na jeune c'est jeune yu bari lool moy indi problème te surtout yeen so leen méré rek jël seeni bagage wa lool de amna mom may ma baat may ma wa lool de amna mom lool rek lool problème do tok fen c'est ak nakhar ño and nak lool de amna mom muñ bi ngay muñ mo lay jox dom yu mbarkel sey bi du plaisir rek aussi quoi du yak sa jëgël rek quoi da ngay muñ pour suba yalla defal la dom yu mbarkel lool la rek mais watax jeune du sen sey di yongu pas du temps quoi man sama gis gis lool la mais man ma ngi dégg sa yow tu as perdu ton mari il y a 4 ans de cela hein? Bon c'est vrai c'est dur mais yalla yalla yeurum ko yalla tassek yeurum ne sunu borom yalla mom bu beugé ken munu ci dara te lo beug beug nit yalla lu ko beug gëna beug yalla mo ni la kat di karam na bañya dafa jot ken ku ci ne am nga su bis yalla yeex nak te ni jitu yalla yeurum len waye ken ku ne am nga bis bo xamanteni dang len di fekk parce li len yobbu bayiwu ñu yalla xir ñu ci lu baax rek quoi Allah ma amé yalla jox la aussi lu ko remplacer man dal ma sul yow jaaxal nga ma ah yow de jaaxal nga ma yow do changer quoi mais nak est-ce que je vois tu t'es bien renseigné sur moi wayo sama numéro fan nga ko jëlé ton numéro wa le numéro dama lay laaj ñaata fan ngay def ci kër gi chérie loolu dama si waxoon ak maxtaar ba pare kumbis adna nga lay bëgg mën de kii du yow bu daan wax kumbis dañu wax référence yu jigéen yu baax ñi
autant choisir un ex ou nous sortant. Mais c'est Djiko mon leader. C'est Yatou. C'est Bugnit. Quand tu es bon, tu es comporté au nid. Tu es un si je suis un homme, je suis un homme. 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 Je suis un Bye. À l'extérieur, dans un vie de famille. Donc, il s'est bon. Donc, il s'est bon. Donc, il s'est bon. Il s'est bon. Et puis, il y a des gens qui sont venus, je sais pas, il y a des gens qui sont venus. Oui, c'est vrai, c'est mom. Oui, moi, je suis venu pour l'instant. Pourtant, qui est-ce que je veux dire que tu es ingénieur? Qui est? Oui. Oui, je veux dire que tu es dans le pétrole. Peut-être que tu peux faire ce que tu as le pétrole qui est au Sénégal. Est-ce que je peux faire ce que oui, moi, ingénieur géologue là. Bon, d'ailleurs, je travaille dans une compagnie pétrolière américaine. C'est bien. Tu as fait que tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu comprendre. Tu as un peu de soutenir. Tu as un peu de affaire ou lek dafa ñawti dafa salté man ma kay wut mais lolu duma wut même budul dara dama bëgg nga xamni bu doon kër matar bi da nek ben kër ndax sama yaay liggéeyal na ma lo xamanteni fuma dem dina jëng waye duma daanu tay ji choisir nañ te choisir nañ la ba paré té li la sé doon ci lu bax do fa jaar mu kudila xarab yow ya sunu soxna té méruma la ben yoon ci sama ay pexé dal fexé na bañu bayima Sénégal 2 ans nañ xol dal ci 2 ans yi dal ma ngi xol numay def ba ñibisi dal façon ma ngi fi quoi. Ah, lolu mom bettu mom franchement parce que biñu nekké école tu étais tellement brillant mais toi aussi tu étais tellement brillante Jamila lo sage te lima dal mënon dal matar mënon dal yow mi wala nga am frère bëggon nga bu ko dalé mu am ko taxaw ak ko soutenir. Mais le comportement, bi rafet lawu mako xéti lu mënon ñak la mais yow essay ya ngi rappelé wu jeune fille bo grand xéxal rek c'était mais ti ma le won gadji bi tu te rappelles mais du li dina ko baye mais li abandon du dañ dé Mansour baye li yoyu fir. Mais vous voulez que vous soyez fier? Oui, je suis fier. Ah oui. Je suis grande dame. Là, ah, oui. Tu prends de l'âge. Tu as eu un temps pour régler ton avis. Erreur de jeunesse règle. Entrez. La vie.
biir. Naan taay yi liggéey bu na bari de. Nob. Mais nak xolal c'est un plaisir ma gissat la gis sa jëm bon mais nak yow changé dara à moins que ndolay bi quoi comme man rek quoi mais je vais revenir inchallah ouais donc meyendo non bayil comme gis na tay xolal que ce plat préféré la le commander tay waaw comme xatna xat xadal na ko ci ba nga xat ci yow leg bayil ma xadal ni ci dess rek ñu baye ba dimanche ñu yandu mu gëna yaal ya sa jëm bu saf ya sa bon ya sa saf na bëgg na ko mais defu ciewu jaga ya ko wax de dimanche nga wax duma koy def ma ñëw mu gëna yaal gëna mëna waxtaan et puis jami baay xel ni ma sul yow dina gëna clair quoi do changer Je ne sais pas si tu es là. Do gëj dëkk bi do gëj réew mi may mom xat xadal na mom ba mu gis ma dama bëgg dem xam nga rek dox yeen ki yeen kursi na bu bal ma dama jum rek na bu xam nga ni man yow rek la am ci adina ma nga doona xam li xarit di jariñ nabu lekkatuma nanuma nabu genn sax defatuma ko du soobe yalla du soobe yalla tinaka agn ba son neenaka togal xaar agn parce que sa plat préféré lañu togg mais mom dal neena day dem xam nga legui lu muy jaay legui day jaay ni homme d'affaire non lima tok fi yeb ma ngi fatelu ko li nga def lon sama dom teranga dang ma defal teranga jo xamni duma ko fatte mukk sama adina daw deug ndax sama jamila mi la am taw bu metti bu fi amone mu jangi fatte kayem ya xus ci taw bi ñew jël ci kayé bi yobul ko koku def lu gëna reey lolu yaay woon ngay wax ni yag na de yag na kay ya ma defal lu reey kon nak duma ko musa fatte ne netouti wa yow da nga bax motax ngay fatte lu lool mi ngi ni ci sama kanam mi ngi mel na tay la yag na ya defal sama dom ji ci ranga ko duma ko fatte deug la wante nak kër gi sa kër wa fi di geej fi heure bu la nexé ñew deug la yow ya la ni boole yag na wallahi woné nga kawit bax la na woné nga ka woné nga fa li te ko solo rek bu mu ñewat e li dafa bari te ko mala ko yewi tam ya na nga yok ba yek ak muhammad sallallahu alaihi wasallam deureum bu ne yalla la ko yalla fu jere jep contane na non merci beaucoup Ayo ki. Yow ki dafa do fola la wa yow ki nit dina maye li. Yow li dafa bari sax. Nabo. Bal ma rek. Yu melni. Dootuma ci dukkati. Nabo xam nga ni ya ma gën. Ku la xol xol ma. Xam yaa ma gën fofu na yow rek yaa accepté sama erreur s'il te plaît bal ma Rabi man gënuma la man nitu kase la wante amna yo xamne aduna du neex bama def lako rabi xolat nal sa bop
am na yoo xam ne àdduna du neex ba ma def la ko. Looy de bég xam nga ni kii mooy ndaanaan ute nag sa samba boy bi de. Mun daal sama yaay jaaxal nga ma yaay yow daal léegi waxu am-am ak mën-mën rek ngay wax kii moo am kii moo mën waaye yaay yow kañ nga changé. Dama ni Ndey ju ne xam na fu bànneexu doomam féete. Man de dama koy sax ñaanal yàlla may ko jabar ju baax. Lii du jëf gor. Remets toi en question des fois. Nag li nga wax yëpp dëgg la. Waaye yow ci àdduna yow yaay supporté sama erreur. Nab lu baax wala lu bon lu ma def yow rek yaa ko xam. Dama la ko ñaan ngir yàlla. Accepte-moi avec mes défauts et avançons s'il te plaît. Papa. Yéen a kim doon sëyal duñoo mujj divorcé. Hein billaay yow jëmila yaay xaleel nag xale. Waaw li ma lay wax xaritu góor ak jigéen gëw ma ko fenn. Gis nga kii maa xam li ko fi indi te du àddina doxe daa ko xam mooy taxaw wax la soxla. Li ci kanam rawli bët mag bëtu neen la. Cey man sama yaay raabi gis nga xarit yombul waaye boo ko amee xoolal luy dëgëral seen ànd nga di ko def. Alal bum la jaral ngay def nag sudul noonu. Am na yoo xam ne bu mu tax nga perdre sa crédibilité. Nabu Nabu baa mi ngir yàlla. Nabu li dootu ma dalet ci àddina. Nabu man soo ma bàyyee nan lay def. Ngir yàlla dama la kañaan baal ma Nabu. Baal ma. Nabu je te donne ma parole. Li dootu ma dalet ci àdduna. Nabu s'il te plaît. Accepte mes erreurs et avançons. Dama la kañaan baal ma. Nekk jigéen war a sëy dëggal sëy waaju chaque jour nga ree fekk sa xol fees na naka. Seydou Tiaxani sama waay tann ki la tann ki nga tann kiñ la tann yenn saaye